xibaar yi xalim. nàmmat wi yàgg na lool xaar nañ ko ay ati at suñ jéeg ba mucc na tax ma leen di ndokkale waay muy aéroport ba Blaise Diagne lañ ko tudde na leer bis nag boroom wërta tuut jiin leen sabar yi mbumbaay Blaise Ñoxor Diagne premier député nit ku ñuul ci Afrique ak li ko wër turam wa moo di Galaay jaaraama njëkke li njaag baayub Karim mi ko naal ak kor Mariama mi tax nuy tukki siin ba Dubaay laa xarwa ay yarisal mawluudu waalidahu Juuf ak Senghor Makki daal sottal nga naa li sa baay dëggal nga génti yewoon sak ay la ñaan yi nangoo général bi gaynde gi cëm yëmmul ta xuus bi la ñaay 775 ci ay milliards la dikke ñu ëw doom jee ko jar la caxul raggul rafet na tataay méngoo na ak jamonoot lépp mu teg ko ci temps high tech la ak numérique pilote yi ñépp ni saay muy Air France Côte d'Ivoire Air Force One Sangomar décollé leen dikk dal ñor tàbbi wecc na xaay waa monde bépp nangu nan wujj xarit dëkkandoo tey kenn desul bis bi daal moo dàq ngeen nga ca ngaay imaam yi ak labbe yeeg xalifa yeeg délégué mbër yeeg géwël yi ci biir loo domp nit dikk raay yebbem be rek lanu gis ay rëq-rëq yu mag jaamur ya lañ gën a cër nday yaaki doomi ni jaay société yooyu suñ réew lin man waruñ ko ko xañ laax ràcc moo gën a wóor di laax di saamaka jaay société yooyu suñ réew lin man waruñ ko ko xañ laaxal te jox sa njaboot ban rek gi ngay soog a jaay cëppeen ba it ña fa doon liggéey ñu jàppale leen am ndaani taj ci sa ndaa say ndaa du rang ba jaxaay vol multaqas sohara pilote xibaari xalim ak jaane daam aéroport ci jawwi jaas la falaay